sans plus tarder gars yi ñu ngi ci émission bi nga xam ne mooy sama fun show dañoo ñëw ci mbabal bi nga xamante ni si mooy mbatu gars yi dañuy jël ko gi di tànk ci ndoxu géej gi di ko def ci leket yi am na ñaata candidat ñaata ngeen 1 2 3 4 5 6 7 7 candidats yi nga xamante ni si ñoom ñoo nar a jongante seen biir ku gagné am neexal gu duuna gars est-ce que pare ngeen aji ñu dem 1 2 3 4 5 aja takk ndox mi ñu xool kan moo nar a gagné mbir mi ayca benn ngoog ayca sama gaay ayca ñaara ngoog na ku nekk respecté li ñëm ayca amul découragé ayca ku nekk na respecté li ñëm ayca respecté leen colonie ayca ñu xool kan moo nar a gagné mbir mi ayca amul découragé booy dawal ayca gaay ayca booy bul découragé dawal ayca gaay nee naa leen ku gagné mbir mi da ngay am neexal gu amul fenn ayca na ko dal ayca bravo ayca rapidement ayca ay daw la booy dawal mbir mi bul découragé bul bàyyi da ngay daw ayca ay daw la pour su rawante la rek booy da ngay daw boo bëggee gagné ayca ba ñu xool kan mooy gagné mbir mi booy dafa mel ni seen yaram dafa tàng xale yaa ngi koy jongante xale yaa ngi koy defante gu saf-sap ga nga xamante ni si ku ko wax fi toj xale yaa ngi koy ñàkkante ayca booy yaa ngi demi-finale yaa ngi quart de finale daw leen booy baa leen di romb da ngeen di daw rek da ngeen koy ñàkkante ak moom waaw boo bàyyi leen romb dap ay daw la aca forat soble rek aca ñu xool kan mooy gagné kii va gagné ayca c'est terminé jeex na gaay aca kaa leen mbay dafa mel ni ka nekk ci cat bi moom moo gagné mbir yi bu ko defee booy yow yaa gagné tu as gagné may booy aca booy kaay booy noo tudd yow Sayer noo sant Njaay mais Sayer noo def ba gagné maa doon daw bu baax da nga doon daw bu baax waaw mais gis nañ boo yoo xamante ni si ba ñuy daw dañuy yëkkat seen tuba yi di def lu ne yow nga daw concentré wu la moo waral loolu parce que dañoo ne li nekkul luñ koy war a foowee moo tax ma daw bu baax nekkul li ñu war a fooye waaw yow foo dëkk man Cité Mari booy dañ lay jox nag cadeau bi nga xamante ni si moo dàq ci cadeau yi xam nga bigi moom lañ lay jox tey fas yéene la ko bëggale ak yeneen cadeau ya nga xamante ni si ñëwagul waa bigi ñëw leen joxe cadeau tàccu leen loolu loo ci li merci kontaan sama fun show lay xewee ak yeneen i jeu one love guy